abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. asalaamaaleykum mbokk yi tey la talaata fukki fan ak juróom ci dul xijja muy weeru tabaski di fukkeelu weer ak ñaar ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom ñaar ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñaari fan ci weeru juin ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak juróom benn fukki fan ak juróom bokkul ci lim yu fàtti lim bu rafet la bisub talaata bi li ñu ciy teetre ak wàccandiku mooy ku ca watu wala ku ca daloo wala ku ca ñaw fukki fan ak juróom ci weer wu nekk dees ca yeggale ab sëy dees ca tukki ñaanuk bis bi yow sunu borom yàlla na nga nu defal yërmande lu bàyyi ko fi yow yàlla na nga jàppandal ak njub ci sunuy mbir rabbana atina min ladunka rahma wa hayyi lana min amrina rashada rabbana atina min ladunka rahma wa hayyi lana min amrina rashada aaya bis bi sunu borom wax na ci alquran ne ragal leen bis boo xam ne dangeen ca dellu ca seen borom kenn ku nekk ñu delloo ko la mu jëfoon te kenn du ko ca tooñ suratul baqara aaya 281 wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. sadaqallahul azim. xadiis bis bi jëleef na ci abi hurayra yàlla na yàlla gërëm ko mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na koo xam ne saa yu xëyee ak bu gontee dana wax subhanallahi alazimi wa bihamdi téeméeri yoon. amul kenn kuy indi bis penc ba lu gën li mu indi lu dul koo xam ne wax na kem li mu wax wala mu wax lu ko ëpp. xadis bi muslim nettali na ko. an abi hurayrata radiallahu anhu qaala qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam man qaala xiina yusbixu wa xiina yumsi subhanallahi alazimi wa bihamdi 100 marra lam yati ahadun yawma alqiyamati bi afdala mimma jaa bih illa ahadun qaala misla ma qaal aw zaada alayhi rawahu muslim. waxtu bi lii suba waxtu am na tàbbi 5h25 juróomi waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom tisbaar 13h32 benn waxtu bu tegal fanweeri simili ak ñaar takkusaan 16h32 ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñaar timis 19h32 juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñaar gee 20h43 juróom-ñetti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak ñett loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina yokkal benn simili soo ko féetee Saalum wala Gànnaar téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili jant bi dana fenk 6h40 juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili di so 19h28 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom-ñett yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi.